déglu nga cooli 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 yawa yawa Choli choli yawa yawa li choli bari bari mai ki ko wara li choli bari bari mai ki ko wara choli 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 yawa yawa kontaante mbokk internet BTV ñu ngi am mbégte ak kontaante jàkkaarloo ak yéen comme niñ ko doon defee suñu micro territoire émission coow li tey nag ñu ngi fii ci devoir notaire yi ñëw waxtaan ak askan bi laajte leen naqari ci réew mi ak leen neex ci réew mi ak tey bu ñu sañoon lan la ñuy yokk ci réew mi ak lan la ñuy wàññi ma daje fekk benn champion benn ndaanaan fas yéene koo laajte moom nan la gisee tolluwaayu réew mi nuyu naa la Baye Fall. soxna si maa ngi lay siyaar ba yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. waaw nan nga gisee tolluwaayu réew mi. waaw métti rek. waaw Macky Sall moom sa waay war naa jàppale askan wi jeunesse bi ku ci mel ne man ak ñeeñu mel ne man sonn nañ toog booy ku ci nekk yaa ngi jaayante di liggéey waaye nag liggéey moom dafa am li muy àndal. nit ki fekkee amoo koo xam ne tey jii dafa lay jàppale wala tamit nga am benn financement bi mënoo liggéey booy yu bëri tey jii yaa ngi leen dégg léegi sax boo xoolee agressé bi léegi dafa wàññeeku parce que li ko wàññi mooy yaa ngi gis booy yor ay cag-cag di liggéey parce que loolu boo xoolee ba lépp mu amee ba léegi yaa ngi gis booy sax déggatoo ñu naan këf nañ parce que jàmm wala dara kon nag booy na leen wër ne booy jamono ji ñu nekk nii wër na Serigne Touba Mbacké liggéey ak liñ bëgg booy fii Sénégal képp ku fi gis liggéey rek da ngay liggéey waaye nag liggéey fi mu toll nii moo jafe xam nga sama classe gi tey ku ci mel ne man tey nga boo ma joxoon tey benn job ne ma job ko damay liggéey. lan ngay liggéey nii yow. non damay liggéey di wër di jaay. ndeysaan waaw xam nga tamit mooy loolu quoi mënuñoo toog ndax dañoo bàyyi famille kër ga te ñoom dañoo dund suñu yaakaar quoi moo tax damay lancer rek état bi na jàppale askan wi ñu liggéey booy ñu ngi fii si Ndakaaru di jug fajar di liggéey pour dimbali seen waajur te nag xam nga tamit góor yàlla dëgg-dëgg mënoo xëy suba di toog lenn nga mën dugg si waawi kon nag état bi ginnaaw yàlla askan wi ñoo ñoo ko fi teg te askan wi bëgg nañoo liggéey nañu wutal ay projet gars yi liggéey fii fi ndoolu ku ci nekk rek yaa ngi rayante chaque jour di bëgg a dimbali say waajur kon damay ñaan ngi jëmi Serigne Saliou nañ jàppale askan wi daal sonn nañ. nan nga gisee coow li xew ci réew mi Ousmane Sonko Adji Sarr Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko plainte policier bi nan nga gisee coow loolu. yooyu yëpp daal li ñuy wax def mooy takku suuf waaw suñu Sénégal gi ñun ñoo ko moom waaw benn nit ñaari nit xam nga bëgg a chaque jour ñu andi Sénégal yi coow loolu c'est pas normal nañ bàyyi dossier boobu te jéem a liggéey Sénégal mu jëm kanam Ousmane Sonko doomu Sénégal la Macky Sall waa Sénégal ñoo ko fi teg kon li Sénégal yi bëgg nañ ko def Macky Sall ginnaaw yàlla yéente bi tey bu tolloo fii tey Sénégal yi ñoo ko fi teg kon te yàlla dafa dogal moom Sénégal yi fi toll dañ ne Macky Sall moom c'est bon léegi nañu may Ousmane Sonko nañu may ngi yàlla comme askan wi nee léegi Ousmane Sonko moo fi ne nañu jàppale ngi yàlla ñu ñoom Ousmane Sonko ba xam waaw te moom nag na fàtte ne damay bëgg mu dëkku bu baax na wóor ne moom askan wi ñoo ko fal te ba muy falu fii métti woon na loolu ñëpp ne Macky Sall kon ginnaaw yàlla nit ñi doon ba xam ne gisuñu si moom tey liñ bëgg kon dañuy ñaan gi yàlla yénte bi nañu abal mañu suñu réew ñu bàyyi Ousmane Sonko mu liggéey te seen mbir ma gis ni bu Ousmane Sonko jëlee réew mi billaay wallahi dañ liggéey ndax Ousmane boo déggee ay projet nii nga xam ne bokkut ak gars yi kon nag damay ñaan bépp Sénégal rek man maa ngi lay dagaan loolu nga jàpp ci Macky Sall ñu mën a wax ak moom nañu wax ak moom muy sëriñ ci muy ñëpp waaw Sénégal yi liñ ko mënal def nañ ko mooy 2012 yaakaar naa lañ ko faloon boobu ba léegi yàgg na nit ki nag am na loo xam ne bala ñoo ko wax yàgg xamal sa bopp. yaay booy nan nga ko gisee ci diggante Adji Sarr Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko ak policier bi nga xam ne da koo plainte nan nga gisee coow loolu. daal coow loolu ni ma ko gisee man jàmm rek laa ci bëgg. ñoom ñëpp daal ñu bàyyi réeroo beeg coow leeg wax jeeg yooyu yëpp dafa amul solo fi mu ne nii ci am réew. wallaay am réew lu koy defar moo gën lu koy yàq. wallaay yaay waxal Adji Sarr def na lii Sonko def na lii. ñëpp benn lañu ñoo bokk réew mi. kon su sañoon réew mi day moom lépp Adji Sarr na ci jàmm Sonko na ci jàmm. ñun jàmm rek lañ bëgg ci réew mi. loolu rek mooy wax waaw. macha allah am na solo yaa booy. am naa ci leen kontaante parce que lu baax ku koy def ak ku koy laajte kooku moom jàmm rek la bëgg kooku yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla taxaw leen ñun ñëpp waaw. man nag li may wax man jeunesse bi laay waxal lu ma naqari la nag gis nga problème yi fi amoon nii sama benn xarit ñu koy wax Fadja gi la dëkk bëtu doomam ci la dem xale bu am 5 ans góor kon xale man li may digal xale yi la sa wax laay wax ma ne non violence nañ toog seen kër yi ñoom ñi leen di yabal politiciens yi seen i doom demunu seen i yaay demunu
seeni papa demuñu seeni nijaay demuñu ñun sunu doom yi rek di dem di dee ñuy jooy pour lan ñun jigéen ñi ñun ñi nga xam ne ñooy jur ñun ñoo ne suñuy doom nañu toog seeni kër ku ci xëy nag wuti loo am di nga ko am wuti loo am di nga liggéey di nga am xaalis. balaa nga naan balaa ñu naan nañ wootee jàmm yaakaar naa ni pour jàmm am yow mi nga xam ne tey gi yaay le garant de l'ordre public yow yaa ko war a njëkk a yaa ko war a njëkk a doxee parce que tey mënuñu la dénk police ak gendarmerie ak armée pour nga sàmm askan wi pour nga assurer seen piétide mais da nga mujjee jël corps yooyu noonu yëpp tourner ko contre say population mooy képp koo xam ne tey ni taxaw na ne la sa nu ngay doxalee baaxul wala yaa ngi détourné xaalis askan bi nga ne nag yow tey doo fi amee jàmm wala doo fi neexalee problème bi nag c'est ça qui se pose c'est ça qui est fondamental moo tax on est pour la paix mais tant que tamit jëluñuy yoon teg ko nga xam ne tey gii nii da ngay wax dëgg te yàlla tax loolu tant que defuñu ko rek jàmm mënul am c'est ça qui est en train de se passer malheureusement que xam donc quand il y a deux camps yoo xam ne tey nii ñu ngi jote ku yor yet du dóor foog nañu war a téye loxo te Sénégal fii xam na ni Macky Sall moo yor yetam du dóor di assassiné boobu ba léegi depuis les événements de mars gis ngeen il y a combien de jeunes yoo xam ne tey nii dee neen te jusqu'à présent il y a pas d'enquête comprendre nga ñaata nit nañ fekk seen kër jékki-jékki rek jàpp leen tëj leen dal leen di jàpp bopp rek soog leen utal ay motifs Hannibal Djim dégg naa jàpp nañ ko tey fii donc tout ça c'est des méthodes yoo xam ne tey jii képp koo xam ne da ngaa bëgg jàmm da nga war a taxaw décrier ko xam ni le régime en place bu fekkee bëgg na jàmm loolu du moom lay njëkkee donc yow mënoo jël koo xam ne voilà il n'a rien il a son droit à la résistance nga bëgg a wax ni voilà kooku moo war a doxal jàmm su fekkee dañuy woote jàmm wala bëgg nañ jàmm am lu koy Macky Sall dañu war a téye loxo ne ko si dëgg t'as pas droit à un troisième candidature parce que moo waral di yëpp voilà. fichier électoral bi bis ñu koy ubbee parce que révision exceptionnelle dina ñëw am datu yàgg bis ñu ko ubbee nga mën a inscrire voilà nga mën a inscrire su ko defee jour élection bi nga mën a am soit nga votel daal ku la neex. coow li nag suñu émission coow li tey lii lañ leen indiloon réew mi nag kenn ku ci nekk amoo droit joxe sa xalaat kenn ku ci nekk amoo droit joxe li nga xamante ne loolu nga gis ci réew mi te ñu ñëwaloon leen fii ci notaire devant notaire bi ñëw waxtaan ak askan bi kenn ku ci nekk wax na li nga xamante ne loolu nga xam kon ñu ngi leen di bëggee kenn ku ci nekk da nga nangul la nga xam ñu ngi leen di bëggee di am mbégte ak kontaante bu baax a baax di jàkkaarloo ak mbokku internet bu BTV naa leen lii lañ leen indiloon tey ba beneen yoon incha allah di bëggee sama caméra mbégte. déglu nga coow li yawa coow li yawa li coow li bari bari maay ki ko waral li coow li bari bari maay ki ko waral coow li yawa